أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. kon tey dañuy ñëw ci bind bi li muy jàngale mooy juróom-ñaari mbir yoo xamante ni dañu ko toftale ci jullik farata moo tax moom la bëgg a leeral faram-fàcce ko ba kiy julli xam juróom-ñaar yooyu yan la. mu ne faslun lii aji fasale ci wax la li solaati ñeel na julli almafrudati yeduy ñu farataal bu ñu waxee loolu nag ñoo ngi ko waxee ci jullik farata yi te mooy jullik juróom yi sabaatu ahwaalin juróom-ñaari mbir mu ne julli am na juróom-ñaari mbir yoo xamante ni dañ koo farataal ci kuy julli mu xam ko te di ko defee noonu murattabatin yeduy ñu toftale tu adda des na joxe alayha ci ñoom arbaatun ñeent minha ci juróom-ñaar yooyu alal wujubi ci xanam ak war juróom-ñaar yi nag ñeent a ngi ci xanam ak war la ñu koy joxe wa salaasatu ak ñett alal istihbaabi ci xanam ak sopp am na ñett yoo xamante ni moom dañoo sopp rek toftalantoom fallati yi nga xamante ni alal wujubi nekk na ci xanam ak war nag awwaluha bu ci njëkk alxiyaamu mooy taxaw bi xayri istinaadin ci lu doonul wéedu bu njëkk nag ci ñeent yi nga xamante ni waajib la mooy nit ki bu mënee taxaw ñàkk wéedu buy julli noonu lay def summal qiyaamu topp mu taxaw bistinaadin ci wéedu bu fekkee nit ki julli amut kàttanu mën a taxaw ñàkk wéedu kon buy julli day taxaw mu wéedu summal julus topp toog bi xayri istinaadin ci lu doonul muy wéedu bu fekkee moom mënut taxaw saa mu wéedu mënut taxaw ci wéedu kon buy julli day toog bi xayri istinaad waaye nag bu toogee du wéedu de day toog simple summal julusu topp toogaay bistinaadin ci wéedu fekkee ne moom mëntu julli toog noonu rek saa mu ñàkk wéedu kon buy julli day toog mu xool fu mu wéedu fa tartibu taftale nag bayna haadihi l arbaati diggante yi la ñeent alal wujub bi nekk na ci xanam ak war toftale ñeent yi nag anam ak war la ku mën a taxaw te du wéedu day taxaw te du wéedu ku mënu taxaw ñàkk wéedu day taxaw wéedu ku mënu taxaw wéedu day toog ñàkk wéedu ku mënu toog ñàkk wéedu day toog mu wéedu toftale ñeent yi loolu waajib la ci kiy julli mu defee ko ni ñu ko toftalantoo ida xoodara ndigam mën na ala xaalatin ci mbir min ha si ndigam mën na taxaw day taxaw wala mu julli bi xaalatin ci beneen mbir duunaha walis ba man batalat yàqu na solaatuhu jullem ku mën a taxaw ñàkk wéedu saa bu taxawee wéedu kooku jullim baaxut ku mën a toog ñàkk wéedu saa bu toogee wéedu kooku jullim baaxut ku mën a taxaw wéedu toog simple nii rek kooku jullim yàqu na moo tax ñeent yi dafa toftalantoo daa baax ci kuy julli mu xam ko moo tax ne isa qadara bu ma ne ala xaalatin ku mën a taxaw mina mu julli wa sola mu julli bi xaalatin ci toog julli wala taxaw wéedu duunaha walis lamman batalat yàqu na solaatu julleem julli ko day yàqu duñu ko compter muy julli wa salaasatu ñett allati yi nga xam ne alal istihbaab nekk na ci xanam ak sopp yi ñoom ay yusalliya mooy ba mu julli al aajizu aji lott ji ala haadihi salaasati si la ñett almaskurati yi duñu tudd ala jambil aymani ci wàllak nday jooram ñett yi des nag te en général ki muy dal mooy koo xam ne dafa feebar dafa lottu mënut dañuy bëgg buy julli mu jullee ci wàllu ndeyjooram mooy mu tëddee wetu ndeyjooram julli fu ma topp wa alal aysari wàllu càmmoñ bu fekkee feebar bi nag domine na ko ba mënut tëddee wàllak ndeyjoor mu julli kon buy julli day tëddee wàllak càmmoñam fu ma topp ala zahrihi di gannaawam bu fekkee mënut tëddee càmmoñ mënut tëddee ndeyjoor kon day jaaxaan mu jël kanamam jàkkaarloog asamaan jullee noonu fa in xaalafa bu teexee nag fi salaasati ci ñett yi lam tabtul yàquut salaatuhu julleem waaye ki nga xamante ni nag mën naa tëddee ndeyjoor mu tëddee càmmoñ julleem wér na ki nga xamante ni mën naa tëddee càmmoñ mu tëddee gannaaw julleem wér na ñett yi moom dañoo sopp toftalantoom waaye ñàkk koo toftale yàquut julli kenn wal istinaadu wéedu allazi wéedu gi nga xam ne tabtulu dana mu yàqo bii si moom salaatul qaadiri julleeg aji man ala tarki si baxam woo moom alladi mooy ki nga xam ne yasqutu dana mu rot bi suqutihi su rot ak lam wéedu julli nag bu ñuy wax ne ku wéedu jullim yàqu mooy ki nga xamante ni lim wéedu ku ko dikkee woon gannaaw daane lim wéedu moom mu daanu àndaale ak lam wéedu julli googu la ñuy wax ne ku mën a taxaw ñàkk wéedu bu wéedu si loolu jullim yàqu na wa in kaane bu nekkee nag laa yasqutu du rot bi suqutihi su rot ak lam wéedu foofu googu wéedu makruhun lu ñu sibla bu fekkee yow da ngay julli wéedu si exemple benn batan
wala yu mel noonu bataan bi nag puus nañ ko waaye jeng rek mais daanoo kon loolu du ñu wax day yàq julli waaye nag ñàkkoon a wéedu moo gënaloon borom sariya bi wéedu googu nga defoon léegi kon loolu mooy farata yi taftalante wax nañ ko si farata léegi nag mbiram naafale si la bëgg a ñëw ak yow mu ne wa amma naafilatu daal naafile fa yajuuzu dana mu dagan lil qaadiri ñeel aji man alal qiyaami si taxaw ay yusalliyaha ba mu julli jaalisan di jékk koo xamante ni mën naa taxaw naafale mën na ko de kàttanam mën na ko waaye mu préféré toog naafale bu ko defee tamit dagan wala wu ñeel na ko nag nisfu ajril qaa'imi fay ak genn wàll ki taxaw naafale waaye nag boo defee loolu yow mi nga xamante yaa toog naafale bu dee ku taxaw fukk la ñu koy fay kon yow juróom la ñu lay fay waaye duutuñu la fayati fukk waaye juusu dana mu dagan ay yadxulaha ba mu tàbbi mooy ba mu tàmbalee jaalisan toog wa yaquuma mu taxaw baada zalika ci gannaaw loolu dagan na nit commencé naafale toog ba si yàgg mu jóg taxaw mootalee naafale gi taxaw aw yadxulaha wala mu tàbbee naafale gi qaa'iman di aji taxaw waaye lisa mu jékki baada zalik da ngaa ni si naafale fukki rak nga naafale juróom benn yoo xam da ngaa taxaw maanaam da ngaa toog nga taxaw mottali lu si des loolu tamit dagan na wala da ngaa ni si fukki rak nga toog juróomi maanaam nga teg ñeenti bëgg a mottale juróom benn yi taxaw loolu itam dagan moo tax mu ne way juusu dana mu dagan ay yadxulaha ba mu tàmbalee naafale jaalisan di toog wa yaquuma mu taxaw baada zalika ci gannaaw loolu aw yadxulaha wala mu tàmbalee naafale gi qaa'iman di aji taxaw wa yajlisa mu jékki baada zalika ci gannaaw loolu illa ay yadxulaha ndara dafa tàmbalee naafale googu mooy dafa tàbbee si naafale googu bi niyyatil qiyaam si yéene taxaw fiiha si moom kon fa yamtane ho dana mu terew julusuhu toogam baada zalik da ngaa yéene naafale fukki rakk yéene nga naafale ba pare yaa ngi ko yéenee taxaw kon kooku duñu ko mayte muy toog waaye day fexe mu motali nisiram ndax loolu moo gën wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin